xaaji diine ñett la te ñooy imaan ak islaam ak ihsaan. imaan moo di gëm, moom nag dafa am juróom benni ponk yoo xam ne faw danga koy gëm doo nekk ab jullit, te mooy gëm yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonente yi alayhimu salaam, gëm dogal bi. mu njëkk nag ni ñuy gëmee yàlla. ni ñuy gëmee yàlla mooy dangay gëm ne yàlla ku am la te masu fee jug te du fi jógee mukk, te bokkut ak kenn wala lenn, nuruwul kenn wala lenn itam. kenn la koo xam ni amul kenn ku ko ñaareel ci jëmmam wala ci jëfam wala ci meloom. lu mu bëgg mu am ca na mu ko bëggee lay amee. mi ngi dund te xam na lépp, di gis lépp, di dégg lépp, te moom suñu borom kuy wax la. tëlewul dara, du faatu mukk, yemawut ak kenn te aajowul jëm ci kenn, te ku ne aajowoo na jëm ci moom. dara mënta am te neexu ko, réerewul dara, du dee, du am genn manki. mbooleem lu mën a am wala mu am daa dagan ci moom rek, te mooy bu ko neexee amal ko, bu ko neexee ñàkkal ko.